Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min saabi. Yàlla mooy dëgg am ak dëggam mu di ay waxam di alquranul karim am jëwriñi malaakaam ku ñuy wax Jibril def dëgg ci moom. Yàlla di dëgg jëlug dëggam di ay waxam jox ku mu def dëgg ci moom. Kon yàlla dafay dëgg, alquran di dëgg, Jibril di dëgg, mu yónn ko ci gën ji mbindeef. Gën ji mbindeef yi itam defuk dëgg ci moom muy yàlla, alquran, Jibril, yonent bi. mu mel ni day ñeenti dëgg tey benn. min alxaqi jaa alxaqu tedd kay wax de min alxaqi dafa jóge ci yàlla mi dëgg. jaa dikk na alxaqu dëgg mooy alquran di lil xaqi ci yonent bi li jëm si fi sax bi Jibril moo ko indi. min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi sax bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min saabi. ku tedd ki ni waxi yàlla la di téere boo xamante ne bi ci moom lañuy yaakaaree mucc, ci moom lañuy yaakaaree itam yërmande juy jóge ci yàlla mi nga xam ni moo ko wax fii ci àdduna ak àllaaxira. waaw ci moom lañuy yaakaaree ci mucc, ci moom lañuy yaakaaree itam benn metit du dal ci sunu kaw. tëdd ki wax ni nag téere la boo xamante ne bu fekkee aw yiw rek ngay wut, moom alquranul karim mooy wutukaay bi gën. rajawna minal mawla bihi xayrula matlabin wa fusna bihi fii kulli dafin wa fii jalbi. téere la boo xamante ne bii poussé maanaam xëcc ak jàñ yépp, poussé ak tiire yépp ci moom lañu koy defee. mooy wutukaay bi gën ci wutukaay. fekkee da ngay wut dara ci yàlla rek, aw yiw ci yàlla rek, fekkee da ngay wut aw yiw rek mooy wutukaay bi gën. te ni yàlla bi mu ko joxee yonent bi, ku tedd ki ni yonent bi moo na ko fi bàyyil mu nekk ci ñun comme trésor, mu nekk comme trésor, nekk comme teranga ci jullit yépp. xadd sara kanzan baqiyan izzatan lana yaqina bihil mawla aza kulli zi dabbi. mu tekki ne isa ma talawna al aya fuzna bi maxtafa ala gayrina min sirrihil jalibil hubbi. nee na bu ñu jàngee benn signe rek, benn aaya rek ci aayam yi rek, maanaam dañu ciy daldi amee loo xamante ni bii suñu borom du ñu ko dul ñun rek, suñu borom dalu ko nëbb, yàlla dalu ko nëbb. te it ci la ñuy noté, à travers moom la ñuy noté noonu yépp nag. xam naa bil ada turran waxaadana lil akramil wahabi fil bu'di wal qurbi. moo xam noonu bu jege la, moo xam bu sori. waaw ci moom la ñuy fegoo. tafaraqana al ahda wa shaku wal bala bihi wa unilna al xisba badan tifal jadbi zavirna bihi mimman hadana talaqiyan bi jahlizi amdahu qad da bi alayhi salatullahi jalla jalaluhu bi ashaabihi an alihi afdalil hizbi alayhi salaamullahi madama mustafan wa man layyana al mawla bihi ashaaba saabi. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. wax nañ ni ku tedd ki bi mu ko bindee dañ ko doon sotti di ko wane, tudde ko gis texe moom minal xaq ci boppam. waaw tey ci dibéer ji, ci bisu dimanche bi, ñu génn minal xaq ngir xamal mbokk yi ni itam nag alquranul karim dëgg la, bu koor nekkul itam mi ngi fi, waaye
ku ko daan sellal mbaa nga ko doon teewlu bu weeru koor yu ñëwee danga ko war a gën a settantal maanaam xam nga weer wi moom daa doon weer woo xam ne lu waay doon def ci lu baax danga koy yokk moo tax alxuraan itam jàngin wi ak teewlu gi yépp dañu koy yokk ndax daraje weer wee ko waral wasalaamu minallahi aleykum wa rahmatuhu